لقد فقدت الأمة الإسلامية والشعب السنغالي معا قرما عظيما يوم فقدت الفيلسوف العملاق السيد الشيخ أحمد التجاني سي المكتوم الذي بكت عليه السماوات والأرض كما بكى عليه العلم والحكمة فسلام عليه حتى يرضى إنا لله وإنا إليه راجعون. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane ku neex a waxtaane la mais ku jafee waxtaane la parce que dafay koo xam ni bon nañu ni géej la te it boo ko doon jël tey angle boo ko jëlee tey man nga cee wax tey jii ba bis dellu si te doo pare. Radiyallahu moom kenn xamul yàlla rek ko xam moom mi ko sàkk ndax turam la mu indi El Maktoum mooy ki léppam làqu. Je vais vous dire que c'est ce que je veux dire. Riche histoire du Sénégal. Mais les gens, il y a une famille qui ne sait pas ce que c'est. Les gens qui sont dans la famille, ils sont dans la famille. Mais Cheikh Tidiane, si vous êtes dans le site, vous allez donner ce qu'il y a. Serigne Cheikh Marab amna Serigne Cheikh philosophe amna Serigne Cheikh homme de culture amna Serigne Cheikh borom batim amna bokul ak bor serigne parce que serigne kuy jangale rek serigne ñun mom lañu xam wax waye nak serigne geneen gi ci dess moy ku am batim borom leer la mayam kenn wérante wu bo né wax kan moy Serigne Cheikh sénégalais la bu ñaar sénégalais ju bayam rek doon xalifa ci Sénégal wóotu Seydi Alioune Malick mi ñu dul tëkkale kenn ak moom yaayam it ñu tuddoon Serigne Cheikh ci moom Bikki Diour di Soxna Soukan booba way Diour Soxna Soukan di dóor nitu yàlla bu rëy bu ñuy wax Cheikh Oumar Fouta yu radiallahu taala moo waxoon Mabba Diakhou ni ko al xeere gi ma jox la ko bis boo dee dem xare boo ko yëkkatee ba mu tiim sa bopp xamal ni doo des ci xare ba bis boo ko yëkkatee mënta tiim sa bopp xamal ni doo dellu si. Mabba Diakhou ba moo daje ak Boursine bi mu dajee ak Boursine jàpp ca ay lingéer soxna su Boursine biñ doon wax Selbendo Fène Diouf bokk ca lingéer ya Mabba Cheikh radiallahu anhuma feeñu ko ci guddi ga ni ko jabari Boursine ji ame turu góor wi dina jur sama xalifa kon bu ko jàppee comme prisonnière Mabba Xëy taxaw ci buntu tata ji ni ana jabari Boursine ji ame turu góor wi selbe ni ko maa ngi mu ni ko génnal mu ni ko man du ma génn ndax samay nawle laa fi duggal mu ni ko yow koo ni génnal mu génn selbe génne fukki lingéer ak benn Mabba rayal leen fukki xar ak ñaar ngir terale leen moo Abdoulaye Wari ma toxu ma ne ko man kat xam naa ne xare bii jëm du ma dellu si waaye Boursine mi may taseel maa ngi denc jigéenam te jigéen bi sama sëriñ bi Cheikh Omar nee na ma ci moom dina sokkikoo ñoo xam ni ñooy jaasi l'islam ku nar a song l'islam di nga leen fekk ci yoon bi te teranga lañuy doon joo xam ni ñoom la nit ñi tiitaroo ci seen diine ne ko ci soxna si lay jóge mu woo rakam bu ñuy wax Abdoulaye Wari ma tuddu mu baax ne ko bu ma desee ca xare ba day kii dañ ma koo dénkoon muy sama soxna te amuñu takk dayam dama bëgg bu ma fa desee te yow xamal nañ ma ci baatu ni da ngay ñibbi si waaye bu ko wàcc bu ko mu delluwaat ca ca dogal na nga ko jël bu ko defee loolu ñu ci wax kat muy feeñ feeñu ci suñu askan wii comme Cheikh nee na ko nag dina jur sama xalifa mu ne day takk selbe pour jur ci xalifa ba Mabba daal di jël selbe waaye bi muy dem maarakatu somb te mooy xare somb ba te fekk Cheikh Omar
radhiyallahu anhu joxon ko aw doj niko boy zikkar tour wi di yekati doj wi ba doj wi tim la do de ci jihad ji waye li fek doj wi timu la man nga fatu ci jihad bi muy dem sombu nak dafa fek muy yekati doj wi ba mu tolo deun bi motax timu play wali motaxuma daanu ñu defen dafa genn adina ndeke dafa blessé amna genn goor koy mamu barxam jox bi ngeen daan deg ñu tudde ko baye ibrahima ñass mamam lan def fu xare am bu deme day fekk neew yu mu def mu julle len sul len bi mu ñewé ci biir neew yi mu fekk fa ablaye wala batoxuma fekk muy dund mu dal di koy yobbu ci dekk peul yoyu dal di ko fay defal secours yi yu koy mana fokk dimbuliko ñooñu defar ko fajj ko ba mu and ak sagom yobbu ko bi bi soxna ci sumé ablay wala mato xuma jël ma ba dess som abduba rakji jël selbe turci dom buñuy wax maram ba maram ba momu ñu jox ko alhaji abdou hamid kan te alhaji abdou hamid kan radula anu cheikh ahmed tijani sherif mo sante cheikh soukeyris niko bindal alhaji abdou hamid kan ci senegal niko ante min khulafa sayyid ahmed tijani ala alhaqiqa waye dafa fek boba mawdo tok ci almartabatal fardiya seigne babakar si tok ci almartabatal fardiya way alhaji abdou kan amna mérite motax bi mu jélé selbe ñu jox ko alhaji abdou hamid kan hein selbe jur ci maramba hein maramba momu mo jur soxna asso soxna sa selbe djouf la tout selbe djouf momu mo jur marab selbe maram selbe dur astukan astukan moy yaay serigne cheikh djudul le 29 décembre à minuit 1925 kanda ndar xamna lay bo xamni kéro la fa massa am ta bobo batay amatu fa mo am ci goudi ki sante ci comme fo fek alhaji abdul aziz dambakh yalla yalla yakla la fa fek mu dal di fecc dal nit am na turundo seigne babakar mako digol seigne babakar ñew ni ko ah abdou mu ni ko si mu ni ko borom tur bi kat tuduna turundo ñu yekati faaru ni joru seigne cheikh fek cheikh abul abbas ahmed tidiane fofu la tur wo wote bi ben borom xam xam jamono yagge ku ñaan wax magatlo mu dekkone linguer kilifa la won ci gouvernement Léopold Senghor dafa wax ni serigne cheikh ahmed tijani papam serigne babakar serignam tel na ragne ko ci mom ni euleuk bokoy don waaw serigne babakar tel na xam lol ci mom motax andu nawle rek lan andan rek la dan and ak mom ak andu pass pass dan no xitam ni sawor mo werante ak serigne cheikh ahmed tijani da suñu wérante todo ñu ñattel te todo bu ñëwé mo lay faral tan koku way joom tel nako baye xel motax bu jiddul won ci ciyel itam don limu don kon su démé ci côté maba jaxu laf mom ak abdoulaye wali mataxuma hein don fa lamu do way mu ñëw ci côté alhaji abdou hamid kan bi jur ndeyam mu don ca lool bolé kok nak lafu seigne babakar sibi motax mo ni aqidatul bi janahiha natiru ila daril amani ila daril kamalat da ben bis seri cheikh ni day ñew waye dafa téla ñew beccëk la ñew bi ñu ñewé seigne babakar ni ko ni dé baxna ci ndax té boy da ngay ñew mak sa nday duñu nalaw dañuy tok ba 3h du matin ngay door ñew waye ñew beccëk ni baxna ci wax nañ ni kéro ko xani ko sama ñaari becc yaama len gëna
ñom seen ciossane seen mam yi dimashq lañ dëkk seen mam mu ngi tuddu abdou hamid mom lañ tuddé al hadji abdou hamid kan lolu motax sax so len xolé ci seen teen yi ñu am teen bu clair motax sona sukan da wéxon tal té abdou hamid mom fatimatul ansariya moy mamam té koku seutu yonent bi la sallallahu alaihi wasallam bu dé philosophe lañuy wax wo rombé xali amar fall rom xali ma jaxata kala rom musaka philosophe sénégalais yoy ñuy wax philosophe bu fi wax lu toll li serigne cheikh wax amu sénégal wax na ñepp wax na lepp wax na lo xamni xam xam la wax na lo xamni leer ci vie politique liko ci duggal c'est pas la politique mais tuba bi dañu teureulon ni dañu jëma fay islam fi ci dëkk bi waaw parce que tuba colonialiste la lepp lu intérêt da ko ya te islam do sen intérêt bon ki la joggé bi ñom président sangor ak ñimu andal démé bitim do def sen réunion ya wote dañu wote mom mu wote contre la motron contre ta modon mom teubul te bëgg nègre yi ñu fo waaw mu contre ko mais yalla defal ko ci ndam ba mu formé parti andé ko ak bayam bele ci ñassène bay Ibrahima Niass ñu ko wax bay Niass ak mag ñu bax ñi seen dina amon lèr ñu am dem ci parti ba diko doxal ba gagner élection président ba fa nekkon sama satch ko donc lolu ñom mu gëna reconnaître lolu lo vie politique mu nekk ya de nekk combattant waaw lu teural té mu na raya islam ëlëk mu teural lanen ci lañ teddo ba garé créer association des législations islamiques bi nga xamni sama baye ba Seigne Abdou Zira Dora ta moko mom lako mu joon jox mu diko doxal en ci fayda ak dignité lolo tax Alhaj Abdul Aziz mu di jël ko ci loxom waye Bassim Mimara Serigne Babacar ko bindal jox ko Serigne Mamalo ba mu démé bay jang xam xam muy jabanté digënté Serigne Seybatou Serigne Moussa Niang ak Serigne Aliou Ngey ñoy yor ko ci xam xam ak ñeneen nak ak yeneene xam xam muy xam xamu tubaab muy xam xamu arab ba première constitution ba constitution 1964 bu Arabie Saoudite bañu ko bindé le roi Arabie Saoudite da ko jox ni ko légui corriger ñu lo xamni djubul ci biir constitution bi ta baxul ci réew ñu sét ko mo def correction dernière mouture constitution wa Arabie Saoudite ko ko sëñu Cheikh Ahmed Tidiane moko def té ñoña di ay arab ñepp yaakar fa la fa né néwul fenn ka fa né néwul fenn ka fa né amul fenn waye kérok bañuy bëggé sét lu xel di défar fi lañu ba arab yi lañu ba ñu ñuul bi fi lañu ba toba bi Serigne Cheikh lañu ba Serigne Cheikh daf ni lu nit sañé di sañu gor gor lañu fann yépp dégg nañu mu ni bayna dawal na auto jinna gerté industrialiste la industrie SAIB wéne ci djurbel ci ndon nako mais pour affaire conflit motax mu delo ko yoy ko xaysa actionnaire majoritaire ci sokosim la nekkon te Moustapha taxaw bu Moussa di dajé mbokum tay bi la jaw mu am tof mu dafa top te xay bu mu ci Moussa gagné no sew ko da ko sédel ko ré bi Serigne Babacar di dundit mag ñi xamoon nañ ni mo doon mom amna fuko Serigne Babacar tagu du tioxel du njurel waye xolon na ni yalla moko ko may te cheikh bimu joge ci lolu ci baxam ak jox nit ñi lu mom jox ko nit ñi wet ak yalla daraja bu nit ñi soxla mu jox len ko wet ak yalla mustama tok fi ben gam passé sama baye ba Serigne Abdou Alam ñu recevoir ñu waxtaan mu ne ah seen papa gi mo ñime kumba bu fekkoon dafa tukki sax dafa tukki waaye tukkiwul mi ngi Dakar gi gàmmu tewaat njëwul muy loolu moom rek ko ñëwee
cheikh mom nak ah mom hors concours amul ben tarikha bo xamni lako seigne abdullah had waxone niko amul genn keur go xamni tay bu sañon do fa djuggu abdullah had moko wax invité ko ba touba auto bim ko may kéro nako ni mo lay yob ni chauffeur bi so démé ba garé auto bi jëlal tiabi ji ga jox invité ko ngan ca touba bu and ak ñom ci pa mal mu ñew dëkk yëkëti tiabi ni ko sëriñ bi né mu ne ko dér yobul auto bi sëriñ koko dal ko ni sëriñ man sëriñ abdullah had la dëm néna auto bi na la ko andi na la andi ba ga yex mo la ko may tiabi jaagi ni sokoy delo wutal benen chauffeur mu yobul la ko touba man faré na ndaw la dom nañ ma yob seen digënté yeen ñaar xaluma ci auto bobu kérok la bëssé kérok bi mu joggé Dakar di bëss ñew kérok la mësa dawaat delu Dakar muy benen voyage fekk biñ seen cheikh biñ ko invité le jëlé auto ba ni auto niko sama auto lu yu ndeké bobu da ko may auto kérok la ko ni jakk niko tay kër gu necc Sénégal ni kër gu baax bu ñu sañoon nek juddo fo wala ku melni yow juddo muy seigne Abdou Had sédel nako mais seigne Cheikh Tidiane Sy radhiyallahu ta'alam ñukoy askanale ci seigne Babacar rek yam ci xamuñu ni amna benen wala motax so démé ci bi muy tag seigne Babacar Sy radhiyallahu anhu ci yaman yusarihu bi shakwa li illati ta'ni uzakkirka ayatin bi ayati waxna ci ne aqidatun bi janahiha natiru ila daril amani ila daril kamalati neena nun nak juddu ginnu juddu ci pass pass dañ ci am ñaari laaf buñu firé suñu ñaari laaf yi naaw ci eut buñu wacc ma funu wacc mu am sécurité lolou nak buñ la ko léral lu do ko xam mam sidi lamine kunta wonako fi waxtan ak mom waxtan ndax mom dafa xawona melni mam ci serigne cheikh serigne cheikh it dafa lu nek sepp ci mom bab bi muy démé élection législative yu 59 bimu koy wax ni ko ah degg na da nga doon wote no ak senghor waaye yow serigne cheikh da nga juum mu ne ko ah mu ne ko ku toll ni senghor sa baay ñaanal moo ko njëkk a ñaanal serigne fallu ñaanal ma ñaanal baay ñas ñaanal waaw yooyu ñaan yëpp boobu dale ci kaw mu ne ko ba may dal ci kaw it xam naa ni ndax maa tax sama baay ñaanal waaye booba yëngu na fa jot rek mooy yëngu ndax ne ma tayele ñëpp xam nañ ni man mënu baa yor sax am wér ndax dama tayel mu ne ko waaye yëngu bi nga yëngu nag lu am solo da ko daan invité toog ak moom ñu yendu ba Seydou Nour Tall noonu Momadou Dia lépp lu muy daan def bu jëlul avis Serigne Cheikh bu ko def Momadou Dia te it ba mu demee nit ñi ba nëgëri dañu doon jooy lu tax ja teelu jóge Sénégal parce que xelu Serigne Cheikh rek la doon def jaamu ma ko donc kooku boo ñëwee tëdd rek guddi ñu la fëgg ni la ah Serigne bi dalaw na dina gis ci yow mais nag nga delloo ko ci li mag ñu wax gi ni baax ñëpp ci biir suuf te moom dafa xool ni aljana mooy def demande waaw ndax da yow boromam ni ko yow yaa ma bind man aljana li ne ci man di baax di yiw di teranga di lépp nga bàyyi sa nit ñi rek ñoo ci àdduna bee di sonn andil ma leen ne bu defee day daal def demande moom aljana te demande aljana yàlla du ko delloo barki démb rek maa ngi waxtaan ak appel bi benn rajo man leen Serigne Cheikh daf ni woon 2011 sang leen réew mi ak baatin bu ngeen ko deful di ngeen ko sangee deret defe naa ni meurtre yi am ci Sénégal ba ñu juddoo ba nëgëni mësu fay am kon nag alerté woon na nit ñi waaye ñun amuñu woon matuk laaj ko nu ñu koy sangee ci baatin moo tax ma ni leen doom yi mu fi bàyyi ak wala doom ji mu fi bàyyi di Seydou Mahamadou Moustapha nekk fii ci Sénégal dem leen ni ko ah xañ na yow danga nan gisee ak sa baay fu kenn dul fekke te it wax na la xam nañ ni loo xam ni waxu ko kenn comme gisatuñu ko nag te waaroon nañu te ñu nanguwuñu noonu leeral yow wax ñu loolu lu ko jëlee
waye rew mi jaxlé bu dé jaxlé rek doyna nit ñi jaxlé motax lool mu wax ni wala qad wulitu wali ridan bi wiladati li wiladati fi manhajit tijani wali annani summitu min amrin bihi fajazal ilahu fatat bihi samman juddu gi ma juddu ci tariqa bi kontan na ci tuddé giñ ma tuddé sama turondo té sama turondo joxé ndigal jox ko señ babakar ma ngi ñaanal señ babakar mi ma ko tuddé waye gis nga beuy bam ci wax muni shawqi ilayhi khazanatu min fadli wa shawqu an kulli alwara aghnani muni sama ciofel ci sama turondo nak chek la buma touché ci banka bama ko xesse ba touché muñ na mbindé fi yeb lolu woné nako hein mu ju dundam ko ne diko wor hein mu teju ba ñew teud fi rek